asalaamaaleykum mbokk internet Cinevox mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne li may faral di wax nee naa leen ñu ngi fi nga xam ne moom mooy biir Touba dinañ def pour le tout digtal leen li nga xam ne moom moo nekk biir Touba kii ngeen jàkkaarlool nag wax dëgg neex yàlla xam ngeen ko mu doon koo xam ne kenn dootu ko natable ci réseau yi waaye kenn dootu ko natable ci réew mi dañ koy bàyyi mu nuyoo Cheikh ñu ngi lay nuyu baal nga nuyu mbokk internet yi. waaw maa ngi leen di fay di leen nuyu di leen ziar di leen wax ne di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. di nuyu ñëpp waaye di nuyu nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ko aar ko ci barke borom Tuubaa waaye di nuyu sama wasila Serigne Cheikh Mbacké Madina moom Serigne Mbacké Madina yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér di nuyu samay ñaari waajur yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër gi di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla sàmm leen aar leen ci barke borom Tuubaa maa ngi ziar ñëpp waaye di nuyu ki tax ma tax son excellence président de la république Macky Sall ma koy nuyu di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla kattanal ko yàlla wéral ko ba lépp loo xam ne mbébétam la yàlla sotti ko ci barke borom Touba maa ngi nuyu ñëpp daal. alaaji ñu fekk la fii wax dëgg neex yàlla dafa mel ni moom mooy sa dëkku nataal. dëgg la waaw sama dëkkuwaay. waaw da ciy dundee nan wala yan souvenir lay def ci yow mi nga xam ne léegi wax dëgg neex yàlla star nga nan lay def ci yow. waaw xam nga àdduna moom nit moom mënoo nekk star ba bay xool fi nga dëkk foo mën a nekk fa nga sa waa ko ñoo la gën a nekk star ndax ñoo fekke sa lépp fekk lépp daanaka mënoo leen a jaay star mbir mi moom dañ koy wàcce rek xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama kenn ku ne nag boo nekkee ci domaine ba nga war a nekk loo ci war a def nga def ko waaw nga doon koo xam ne wax dëgg neex yàlla yàggul dara nga jógee fi nga xam ne moom mooy Maroc ci sa voyage bi waaye tamit dañuy desandi foofu noonu ba tey fi nga xam ne moom mooy Maroc ñu xëy rek gis nga xam ne moom mooy Cheikh Macky mu dem Maroc rumeur yi bari Macky Sall moo ko daggal billet mu dem Maroc pour jàkkaarloo nguur gi fi nekk di kalaasante ak ñoom loolu lépp mu doon ay wax yoo xam ne wax dëgg neex yàlla internet bi yëpp loolu la ñuy waxtaanee ma jàkkaarloo ak yow nag mënuñ see ñàkk waxtaan. waaw xam nga internet bi moom li ñuy waxtaanee yaa ma ko gën a xam. te chaque jour nit wax ci nit lu mu xamut. waaye nit ñi saa bu ñu xëyee di wax ci yow lu ñu xamut. xëyal di jëf ci yow di jëf luñ mënut. dëgg la loolu mooy intérêt bi. képp kuy xëy di wax ci yow lu mu xamut xëyal di jëf lu mu mënut. ndax ñun genn bëgg lañ am ci àdduna muy son excellence président de la république Macky Sall mi nga xam ne dama la doon wax ne parce que dañoo demoon umra rek di siyaare ji di siyaare ji ndax nag kenn ku ne am nga droit boo yëgee bëgg a dund nga ne xaaral ma dem am na ci ñoo xam ne dañuy dem màkk di siyaare ji yonent bi am na ñoo xam ne dañuy def ne ndax cofeel kon mbir lu la sa cofeel may rek dem ko président de la république Macky Sall dem naa Maroc ndax man damay bëgg di yeewoo fu son excellence président Macky Sall di yeewoo man loolu daf may dundal su président Macky Sall di yeewoo loolu daf may dundal moo tax ma dem fa loolu kese moo tax ma dem nit ñi nag li ñuy wax naa ay Cheikh Macky daa dem am na ci man ba may doog a dem naa nit taxaw génn ne Cheikh bu Macky daa dem pour saaga ju Sonko kon ma ñàkk fayda de Macky Sall jërul lu ma saaga Sonko jërul lu ma saaga kenn waaye dañoo nekk ci politique kenn ku ne yaay xam na ngay tojoo sa bopp ji nax nga nekk ca amul benn politicien bu ma jaral ci àdduna di saaga sa morom politicien ndax ñoom politiciens yi bi ñu ànd doo ko fekkee ñaata politicien nga gisoon ñu ànd démb te tey ànduñu dëgg la kon ñooñu buñ taxee ngay saagante wala buñ taxee ngay wax lu ñaaw yàq nga ko waaye buñ nekkee ci cadre politique cadre kenn ku ne sàmm sa leader kenn ku ne sàmm koo àndal damay sàmm ñi ma àndal ndax ku ne mën ngaa baax ci àdduna waaye Macky Sall ma leen gënal de ku ne mën ngaa baax waaye Macky Sall ma leen gënal waaw ñu gis la nga xëy dem fa ñu bari ñu ne Modou moo la fa yóbbu noo xam nga ñi day wax ay Modou ñoo la yóbbu Maroc xamuñu ndax Modou bu la yóbbu boo àggee da ngay liggéey te man ba ma àggee Maroc wax dëgg fa yàlla am liggéeyu ma maa ngi jàllal benn message sax di nuyu sama yaay ji nga xam ne daanaka moo tax dara naqaru ma ñu koy wax Soso borom Maroc maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ak tawfeex nga xam ne Maroc képp koo xam ne dikk nga marché sénégalais boo laajtee Soso daanaka doo réer ndax parce que mooy adresse marché Sénégal mooy adresse Maroc maa ngi koy ñaan yàlla defal jàmm borom ceeb yi neex di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ñun demoon ñu Maroc ngir ay Modou demoon ñu Maroc ngir jàll Espagne dañoo demoon nga Maroc ngir suñu cofeel ci président de la République Macky Sall kese moo taxoon ñu dem Maroc. kon jot ngeen gisante. jot nañ gisante loolu dama ci leeral dara. non xam nga tamit wax dëgg neex yàlla yaa demoon yaa ñëwaat. te mbokk internet yi bëgg nañ xam loolu. comprendre nga. te ñàkkul ne war nga ñoo war a mën a may loolu mu doon xaw ma exclusivité la ñuy wax waaw mu doon ko fii nii ci fi nga xam ne moom mooy Cinevox mën nga ñoo may loolu. waaw bu ma nee la jot gisante wuñu wala gisante nañ loolu amul intérêt. xam nga intérêt. sànq da nga ne ma ba ngay dem Maroc ni nga ñëwee
ni nga ñëwee ba ngay dem ni nga mel ak bi ngay ñëwee ni nga mel wuute na kon yow boo amee bëti gar mi rek war ngaa xam man ci lan la nekk mais nekkuma fu naan la gis naa Macky Sall wala gisuma ko nekkuma ci yooyu ku xam Cheikh ba nga gisoon ba muy dem Maroc ak Cheikh mii nga gisaat bi mu jógee Maroc nga xam ne am na différence waaw pour man da ngeen a gisante mu dégg la ay kàddu cofeelam moom it yi mu yëg ci yow mu delloo la ko tax nga gën a am engouement pour toog di ko défendre saay su ne pour man looloo am quoi. noo xam nga bu fekkee da nga ne da ngaa dem gis ko mu dégg la ay kàddu day mel ne li may def moo ma koy def loo kàddu cofeel ay kàddu cofeel xam nga bu dee kàddu cofeel day mel ne li may def moo ma koy def loo te defloo ma dara président Macky Sall defloo ma dara yëgul ne sax li may def mu ngi koy gis soo waxee loolu lay nirool ndax sa digganteeg Macky Sall lan moo tax lii ngay def nii yëpp mu jaral la Macky Sall bu nekkee Maroc nga nekk Maroc bu nekkee Sénégal nga nekk Sénégal sa digganteeg Macky Sall lan moo wut. waaw kay sama digganteeg Macky Sall nag yàlla dong la yàlla képp la ak bëgg gu sincère xam nga dañ naan mbir yow da lay leer na yow ba Macky Sall nekkee ci réew mi nii ma doxee 100% boobu doxewu ma ko daanaka ñu bëri xamu noonu ma bi ma gënee ràññeeku mooy bi fi Macky Sall jógee bu ma demee ba Sénégal fu ma génnee nit na ma kii du Cheikh bu Macky bi fi Macky Sall nekk boobu am ma loolu kon bi fi Macky Sall jógee moo tax ma am loolu te Macky Sall li tax ma lay may wax yàlla moo mën a toog moom mu bëgg ko te yàlla rek tax ànduma ak moom ngir defal ànduma ak moom ne xamal laa ànd ak lim def Sénégal nga xam ne benn président ci àdduna dutu ko defati looloo tax ma ànd ak moom ndax képp koo xam ne yaa ngi fii ci Sénégal di yor bakkan ku bañ a gis lu président de la République Macky Sall def ci réew mii di Sénégal bu dee gumba nga boo doxee da nga mbëkk ci luñ ne lii président Macky Sall moo ko def boo bañee gis loo mën a def da nga dox ci lu président Macky Sall def ci réew mi loolu force la kenn mën ci dara génn bëgg lañ am muy Macky Sall ku ne mën ngaa baax waaye Macky Sall ma leen gënal man ci loolu laa ne waaw nga gis taxawaayu état bu bees bi en tant que doomu Macky Sall waaw yan jànkonte ngay gis yoo xam ni état bu bees bi amal nañu ko ci nguur gu bees gi ñu dëgg man yan circonstance yoo nga xam ni wala yan conseil nga mën a joxe état bu bees bi loo xam ne suñ ko defee dinañ def lu raw lu Macky Sall def ci Sénégal waaw état bu bees bi daal leen laa lay wax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ndax seen jàmm nag mooy suñu jàmm àndu ñoo moom waaj ñoo ànd ak ñoom waaye nag bu ñu amee jàmm Sénégal yëpp am jàmm mais lu tax Cheikh Macky wax ni ànduñu ak état xam nga tax ànduma ak ñoom tax en tant que Sénégal waaw en tant que Sénégal waaw lan moo tax Cheikh bu Macky ni àndoog état bu bees waaw damaa ànd toog ñoom waaye ñoom bu ñu defee lu baax lu ma teg sama bët bii bu ma teg sama bët bii lu ma mën a wax ma wax ko man nekkuma ci yi nit ñi nekk bërki démb dajee naa ab politicien fii ci kër si ñu taxaa gi taxaw na ko li ngay baax Macky Sall ma la gënal téeméeri junni yoon te maa ngi dégg baax yooyu def fa nga dëkk xam ne ànduma ak moom xam ne man Macky Sall laa ba jeex tàkk ba ñuy tooñante man ak moom waaye kenn ku ne da nga koy nangul principe am kenn ku ne da nga koy nangul gëm-gëmam billaahi wallaahi taala son excellence président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom la fi yàlla teg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de fii keneen ku ñu leen wax ne mooy président dañ lay nax benn président moo am Sénégal muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la fi yàlla teg ñun président de la république Bassirou Diomaye Faye la ñuy ñaanal yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ko yàlla kattanal ko yàlla aar ko ci barke borom Tuuba ak képp kum ko àndal. yàlla def ñu génn ci loolu dugg ci li nga xam ne wax dëgg neex yàlla moom mooy Touba ku ne xam ne ci màggal lañ nekk ñun ñëpp ñu ñëw wundu daw dem si li nga xam ne moom mooy Touba ci màggalu gi nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba gi ñu gis keroog yàggul dara ci ay kàddu ki nga xam ne moom mooy lëx-lëx génne def ay vidéo di wax ci maanaam ndox mi ni mu fi mel ak ndox mi ni mu mel ak ñu bari génn nag di ko ci dal wax dëgg yow loolu ñàkkoo ci ay kàddu. waa xam nga moom nga wax moom mooy génn ayibu Touba waaye man du ma génn ayibu Touba kooku nga wax mooy génn ayibu Touba waaye man du ma génn ayibu Touba ndax Touba bu lóoroon ba àdduna bépp xam ne Touba daa lóor ba foo dox ñu ne lii ndox la man Cheikh bu Macky du ma ko génne. lu tax loolu xam nga lu tax dañ ne sëñ Touba moo julli ca géej te Touba li fi nekk tollu ni géej. dëgg la de. dégg nga li wax wala dégg ko dégg naa dëgg. dañ ne sëñ Touba moo julli ci géej. te li fi nekk tollu ni géej. te li fi nekk ci ndox lépp tollu ni dex sax bay tollu ni géej.
ka yàlla jaral loon mu julli ñaari rakka ci biir géej ñun waruñoo jaral ñu dem màggal ko même buñ doon xuus bay raam ñu dem xuus raam. jàppoon ne mindset bi nga ci am moom amu ko ci te dafa jàppoon maanaam moom ngir defar rek moo taxoon mu def vidéo. waa xam nga defar nag boo koy def bul ko yàkkamte xam nga ay influenceurs la comme ñun dàqu ñoo wax ëpp ñu plateforme bu ñu waxee nit ñi dañ leen dégg bu ñu waxee nit ñi dañu déglu yàkkamtee publier wala yàkkamtee wax jëru ko lam man saa man bu ma neexoon jumaa ji taw ci saase ma ne ndox maa ngi Tuubaa ba léegi kenn mënu ci dara fa may taxaw di wax ndoxang fa kon loolu nit mënu ci dara fii foo mën a dem jumaa ja ba ma ko xamee ba léegi jamonoy président de la République Macky Sall bu tawee ci saase dina taa waaye balaa mat 30 minutes ndox mépp dañ loolu moo baaxook ak jumaa ja nañ bàyyi ayib bi Touba yi ñuy génn tey génne yu baax Touba nag amul benn ayib ñun de fi lañ dëkk fier lool nekk Touba yee duñ génn dara loo xam ne nit da koy gis dañuy xeebee déedéet buñ nee sëñ Touba moo julli woon ca géej adduna bépp taxaw ne sëñ Touba moo def lu kenn defut julli ñaar rakk ca géej màggal ak sëñ Touba kon jàkkaar naa jullit buy ñëw war na laa jaral xuus ci ndox bu doon Touba gépp ak géej la jaral la ñuy dugg fi ndax sëñ Touba moo julli woon ci géej waaw. aywa kon ñu tëj ci li nga xam ne moom mooy sëñ Saliou Thioune bu Cheikh Béthio ak tamit Soxna Aida wax dëgg neex fa yàlla gis nañ ne saa bu màggal ñëwee nit ñi dañ ciy bari ay kàddu lool nit ñi dañ ciy waxee nu ne wax dëgg neex fa yàlla it li nga wax léegi comme benn influenceur ñàkkoo ci ay kàddu yoo xam ne ay kàddu rafetal la waaye tamit ñàkkoo ci ay kàddu nooy gisee wax jooju. mais xam nga nag da ngaa wax ñaar ñoo xam ne jamono yee passé am na kenn koo xam ne sax attaqué woon naa ko ci waaw attaqué woon naa ko ci vidéo yi ndax gis naa ngeen am na ñu bari gis vidéo yi ba ñu bari ci ñoom woo ma waaye nag benn bi ëral ci man la waaye ëral la ci tamit ci kooku ndax bu la yàlla jiitee nga nekk jigéen jiitey mbooloo saa booy communiquer rek del xam li ngay communiquer te Soxna Aida Diallo li muy def ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ñëpp ko gis nga yor bëti gar mi gis ko nga ñàkk yor bëti gar mi gis ko waaye nag xam nga lan moo doon neex mu koy def ak ndigal pour yow def ko ak ndigal bu ko doon defal ndigal fan lay màggale moom laa fan lay màggale bu ko doon def ak kii ndigal fan lay màggale ak Sëñ Saliou Jannat léegi fan la koy defee moom fan ngaabu de ngaabu léegi ngaabu non defee ko ngaabu de mbuur waaw léegi mbuur ak Touba ñoo bokk déedéet déedéet Sëñ Saliou ndigal Thioune fan la koy defee fii ci Touba kon jeex na Sëñ Saliou lan moo ko bàyyi Touba ndigal waaye jeex na adduna ci loo mën a dégg te amoo ci ndigal amul njariñ lu baax yoonu Sëñ Tuubaa dafa am lu ko tënk muy ndigal kon Soxna Aida Diallo buy def te li muy def amul ci ndigal daanaka ci yoonu Sëñ Tuubaa jëriñ ci dara ci diggante moom yàlla nag mën na cee jariñ ndax yàlla moo tax muy def. pour man jàppoo ne bu waxtaan amoon ñoom ñëpp ñu taaj leen waxtaan bu boobaa kenn ku ne wax dëgg neex fa yàlla ndax ñoom ñaar ñëpp lañu ñoo bokk la ñuy def ñoom ñaar ñëpp wax dëgg neex fa yàlla Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal Cheikh Béthio la ñuy liggéeyal jàppoo ne waxtaan waroon na mën a am. waaw waxtaan wi nag xam nga si lu muy jur ci lu muy jariñu mooy waajur gu ne dañ ñaan sa taw bu góor ginnaaw yàlla boo génnee àdduna moo presque moo lay remplacer mooy sa xalifa lañ nangul ne Sëñ Saliou ndigal Thioune mooy xalifa Cheikh Béthio. daa am ku ma jël démb mu ne ma jigéen jamono yonent bi ba tey jigéen musta dondu maanaam soxna musta dondu maanaam soxna musta dondu maanaam. waaw xam nga soxna musta dondu yooyu man amu ci benn lu ma leer mais li ma wax mooy diggante Serigne Saliou ndigal Thioune ak Soxna Aida Diallo man de boo doon mën na Soxna Aida wala am ñu koy ba conseiller xam nga lu ñu koy wax te xam nga ne est-ce que xam nga ne Soxna Aida bu àndoon ak Serigne Saliou ndigal Thioune ci lay ëppee kot barke Seydina Mohamed foo teg loolu xamul tax nit ñi dañ ko gën a sopp sëñ Muntaxa gën kaa jox bopp ndax sëñ Muntaxa ko ànd ak ndigal lay àndal sëñ bi sëñ Saliou ndigal Thioune aar bu dikkee day dugg kër sëñ Muntaxa gi amu fi sens interdit Soxna Aida Diallo nga am sa gis kër sëñ Muntaxa da nga am sa gis ko Soxna Baali sëñ Saliou ndigal Thioune ñaata yoon nga gis kër sëñ Muntaxa kër Soxna Baali kon jeex na lépp ci ndigal la mbir mi moom bu la kenn nax ku nekk ci ndigal moo la gën a raw ku la nekk ci ndigal moo la popularité Soxna Aida Diallo da ngay xool jamono jami ba avant coow li di am dara di am avant yii di am laa la wax de mbooloo moom amoon ak doye moom amoon ñëpp bàyyi ko xel ak léegi est-ce que wuti na
ñaata nit ngay gis ñu taxaw di ko critiquer man de duma ko critiquer duma ko wax lu mu ko war a wax ndax nag jiite nañu ñoo xam ne mag nañ ma jiite nañ ñoo xam ne ay kilifa lañ jiite na ñoo xam ne jàpp naa ne am na luñ gis ci moom ba tax mu jiite leen waaye man Cheikh da ko tëgg yàllam jigéen man du ma jiite waaw déet maanaam foofu nga taxawee ba tax na dañuy tëj ñu ngi ci màggal gi ñu bàyyi la nga woote ak tamit wax dëgg gan yi la nga leen fas yéene dalalee ñu jaar fa tëj benn yoon waaw di wax alhamdulilahi rabbil alamin di leen sant bu baax di leen gërëm merci beaucoup ndax ku bàyyi déplacé ngir sama jëmm ji xeebu ji nga xam ne daanaka yaakaar naa sax jëruma ko waaye ngeen def ko ngir bëgg-bëgg waaye ngeen def ko ak seen liggéey moo tax yeneen site internet yi li muy bari yéen kese yéen a fi yor site bu baax ndax xamal tax site li muy wute mooy gis nga mën ngaa yor site internet waaye wane lu baax moo jafe